assalamu alaykum mbokk téléspectateurs yi nek ci dëgg bu mag bi nga xamni mom lañuy wax New York City ñu nek ci place bi nga xamni nak mom lañuy wax Times Square mu fa am xew xew bu reuy bu nga xamanteni mo fassiyene xew fi 6 juin 2019 fii ci New York City dafa am tubarkàlla machallah benn ONG bu mag bu nga xamanteni dañ koy yëgëti fii ngir di jàppale ñi nga xam ni ñoom la ñuy wax yaay Cheikh yi ak jigéen ñi nga xamanteni dañuy yor njaboot ba pare xaw a néew doole ak coono boobu moom la jigéen ñi pare fassiyene mu jeex ci kaw suuf loolu moo waral nak ki nga xamanteni moo di soxna Khadija madame Mbacke taxawal loolu tubarkàlla am ceeg ay ñeneen ñooñam ñu fassiyene def lancement boobu bëgg nag askan wi yëpp ñëw jàpp ji ñu fas yéene ci indi nag artiste bu mag bu nga xamante ni moo fas yéene jóge ba Sénégal mu di Koutia ngeen di ko gis ci Koutia show. Sénégalais nek ci biir Amérique ñong lay wo diaspora bi yépp.